assalamualaikum warahmatullah mang leen di nuyu di leen ziar di leen balu ak di leen bal ak wa tay dañu ñëw indi leen recette bi kaldu wa kaldu nak mom xam ngeen bu tawé mom sénégal bu légumi day cher waye da ngay am sa rouge gis nga sa rouge yu baax rek was ko ba mu baax rek défar ko rek ñëw def sa rouge suñu carotte gi dinañ ko soxla lepp ci safal la rek wa ñu soxla tamit suñu fruit de mer li yépp fruit de mer la ci la jëm wa li yeet bi gis ngeen geejju beur be geejji yek ak geejji bi kom bi yépp ci la koy def wa ki suñu poivron la bu and ak suñu pêche chinois mo nek ni gis ngeen poivron yaangi neeg yépp kani salati wa ki nak touti concombre la dama ko man dama ko ci def nonu suñu laaja ngi ni xaj nañ ko sax suñu lori xaj nañ ko tamit def rek ci machine ba yeena ma gëna xam ki nak kani la ak pobar dom li la def fi ak kani tyson bi la deb mo tax mu xawa toy ni parce que fofu ñu def ko ci jënd bu baaxa baax ak xorom touti sel rek lay am ki suñu mélange la bo xamne gis ngeen machine bi ci la koy def ni parce que machine bi wal bi da fay ndoxé né trop motax may deb touti ci gënne gi motax kani bi gis nga kani bi motax ma def ko ci gënne gi pour ma mën ko roof jën yi motax gis ngeen bi moy nek ni ci machine bi ni gis ngeen machine bi da fa gaaw robo yi dañu gaaw ma sha Allah ma sha Allah bu lor wéso nañu ñëw ci bisabu kutia bi dañuy def suñu bëgëj ki suñu vinaigre suñu diw ki xorom bi ki suñu potu nekkatu la gis ngeen mi nonu ma sha Allah ki tamit ki gis ngeen moy suñu potu wala kay bi gis ngeen ma sha Allah ki suñu ndoxu limon la wa ndoxu limon bi da la def fi rek ki suñu pobar la ki suñu pobar la ndoxu limon bi nak dama koy ndek jël rek frotté ko ndank ci ko jëni wa parce que tamit il faut tam ñu jox ko gëddam jël mom nañ ko jox gëddam rek jël mom nañ ko jox gëddam rek bu ko defé rek ñepp ay jaar lool bu lolu wéso nak ñu né yoon tamit gis ngeen suñu ko roof bi ci biir parce que dañ dañ dafa taw dafa taw dégg na sénégal la ngi taw ndox mi yalla ñu yalla la fa ciat yalla def ñu taw jam ak salam ma sha Allah yalla tol tol yépp meññ insha Allah
ba mbokk ñu ni suñu xarit xarit léegi ñu jël suñu jënd rek ko ni apporté jël suñu kaani ji rek ko ni rek apporté ñu yaa fii xam nga dañu wax dañu ko wax dañu jël rek ko ni rek gis nga bëgg rek bëgg daangi ni macha Allah gis nga fa ci tam bëgg rek su daangi ni suñu ko ni rek fi nañu ko gis nak suñu limon suñu limon yaa ngi fi ok da ci sos yaa limon léegi nag suñu sos dañu ko bàyyi fii ci bool bi parce que xale yi dafa ñëw bu ñu sos dañu ci xaar ñu bu ñu sos léegi gëjëf ñu demee yëpp dañu bëgg rek ci mo ngi daal yéen lañ doon def tey suñu añ suñu kaldu yu mucc kaldu yu mag la kaldu baa ngi nii ñu gëjëf gis ngeen ko ak suñu lan yëpp limon macha Allah ok daal ñu pare daal ñu def suñu plateau sos baa ngi nii kaldu baa ngi nii kii nag suñu kaani bu mucc la bokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah man la madame kamara fika kaldu baa ngi nii suñu bëgg ci suñu bi suñu suñu yaa ngi nii bëgg yaa ngi kaani ci limon bi ki kaani bu mucc la ki bëgg la suñu ñaata kaani bi nii ñu def ci bi yóbbu naa dara suñu sos ak suñu jikkiir bon appétit yaakaar naa ko ñëpp macha Allah jërë ngeen ak salaam.